asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen a ngi ci seen chaîne YouTube oustaz Serigne Moustapha Mbacké Istiqama tey mooy ñaareelu pàcc bi ci jataay laaj ak i tontu ci seen diine mu nekk fukki laaj ak juróom ak fukki tontu ak juróom yu am solo yoo xamee ne soo ko teewloo dina la jëriñ bu baax ci sa wàllu diine ñi ci ànd ak oustaz Serigne Mbacké Abdourahmane ak oustaz Serigne Cheikh Bousso moom mi nga xam ne moom mooy yor wàllu laaj yi Serigne Mbacké moom mooy tontu kon ñu bàyyi leen ngeen teewlu jataay bi ñu ngi leen fàttali bi bu leen fàtte ngeen abonné ci chaîne YouTube bi kon bismillah. jërëjëf sëriñ bi ci tontu lu leer li kii moom day laaj ndax mala woo xam ne nii lekk ko dagan na ndax mën nañoo naan am tuur ndoxam lu deme nekk xar wala béy wala nag. bu dul lekk sobe dañuy wax ne yi nga xam ne lekk leen dagan na lu ci dul lekk sobe say nefere du sobe waaye lu ciy dunde sobe nag ay nefereem sobe la kon xar wala ganaar wala nag wala bëy ak yooyu yëpp seenum tuur ndox man is na koo naan du sobe sax na sax xamoon nañ ca bu yàggoon ne am na ay wéradi ci xale yi yoo xam ne ngaanuwaayam xar da koy faj am na gone yoo xam ne la ngeen daan yee suba teel jox leen ko ñu naan ko dawloo leen lu bari yoo xam ne am na xeeti wéradi muy faj du sobe dara nekku kon dagan na bu fekkee ne mala bi dundewul sobe bu lekkee sobe nag lam neferee wala mu gaanuwaay ko sobe la suba lekkul dagan. jazakumullahu xayran kii day laaj na ndax kuy diglu alquran te xamul li muy tekki moom da koy diglu ñuy jàng waaye li muy wax xamu ko ndax diglu gi képp dana ci am tuyaaba wala déet. waaw alquran moom noo jëflanteek moom rek am tuyaaba li gën nag mooy nga déglu ko dégg ko waaye déglu gi ndigal la fa yaa quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu loolu soo ko defee rek da nga am tuyaaba ndax déglu nga topp nga déglu yàlla ni njariñ li nag dina gën a yaatu ëpp boo fexee ba dégg la muy wax xam ndigal yi xam tere yi nga di ko def waaye bu fekkee nag yow mënoo lépp te man leen nit la nga mën baax na mooy nit ki nga xam ne mënu koo dégg xamul li muy wax waaye teewut yàlla xiir na ko ci mën a toog wax ji neex ci moom mu di ko déglu doon te xamu ci lan déglu gu mu koy déglu ngi yàlla insha allahu taala da ci am tuyaaba ndax ndigal lay def te ndigal koo def ñu bind la ci tuyaaba waaye nag li gën nag mooy fexe ba man koo déglu waaye man koo dégg góorgóorlu ci jàng ba li aay yi wax nga xam ko ndax ay ndigal ak i tere lu jëm si yow jullit bi waaye ñàkk koo dégg nag tekki wut ne boo dégloo alxuraan doo ci jariñ kay da ci jariñ bu baax baax ndax déglu ko jaamu yàlla doonte xamul lu muy wax. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj ne ndax diine yi yahud wala nasaraan ndax dañ koy jàppee mu bokk ci diine yi wàcc ci asamaan ginnaaw boo xam ne nii gis nañu am na soppite yuñ ca amal. waaw addiyaan diine asamaan lañ ci cosaan maanaam seen cosaan ci asamaan la jóge woon diine tawxiid lañu woon manis na leen a tuddee diine asamaan ci baab boobu waaye leeral nag ne dañ leen a taxriif dañ leen a soppi waaye duñu wax rek ne ginnaaw soppi ko nag kenn sañatu wax ne du doonatul diine asamaan la donte sax soppi kuutóor it diine jooju doxatul ndax sunu boroom moo wàcce woon yahudi ak nasaraaniya waaye bi lislaam ñëwee da leen a nasaxal la ca war a des di àtte mu bàyyi ko ci lislaam wa may inna diina inda allaahi lislaam wa man yabtaxi gayra lislaami diinam falan yuqbala min kon léegi ci àdduna jëpp diine ji yàlla jàppe diine mooy lislaam donte nag yahudi ci cosaan ak nasaraaniya ci cosaan ay diine asamaan lañ woon bàyyi ko ca kaw bokkuñu addiyaan arde yi nga xam ne ay nit a toog fii xalaat ko tër seeni tër ni diine la diine yi cosaan ci kaw asamaan lañ jógee donte ak soppi ak wëlbati dugg na ci nag ba yàqu ko waaye teewul nag turu cosaan woowu sañ na koo wooyee ba tey waaye nag seeni atte doxutu ku ci jaamu yàlla yi yàlla du ko nangu coono yi bari waaye jenn diine la yàlla nangu ci kaw fi mu ne ginnaaw bi lislaam wàccee te mooy lislaam diine yi ko jiite woon yëpp moom lañ doon waajal di ngir ñëw kon buñ ko soppi wutoon sax nag nekkatul diine ju ñu war a way di ko dund rawatee na kon biñ ko soppee
waaye nag turu doon diini asamaan moom day des ne ci ñoom ndax seen cosaan ci asamaan lañ bàyyi ko ndax yàlla su borom moo ko joxoon ay yonent alayhim salaatu wassalaam. jazakumullahu xayran sëriñ bi kii moom day laaj ne ndax dagan na ci jigéen muy ziyaari ji ay armeel. loolu it boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bari wuti ci dagan ak daganut. ci mazhab Maalik nag ñoom ñi tere lañ bokk ñi wax ne jigéen du siyaare armeel ndax xadis bi wax ne laana allahu zuwaaratil qubur wala zawaaratil qubur wala zairatil qubur nit ko rot na xadis bi yàlla ne rëbb na jigéen ñi nga xam ne dañuy siyaare ci ay armeel soxna Aysa nag bokk na ci ñi doon wax ne yàlla da ko tere woon waaye ginnaaw bi da ko maye xadis bi wax ne kuntu qad nahaytukum an ziyaaratil qubur wal an fa zuruha aw kama qaal soxna Aysa dana ko wax ne zuruha jooju ñëpp la ñooñu nag ñooy wax kon ne jigéen ñi mën nañoo siyaare ci armeel ak xadis boobu soxna Aysa nettali ne bi mu laaj ne ko su ma siyaare ci armeel lu may wax waaye ci mësëb bi ñoom dañuy lëngal ba tey ne dañoo tere woon ñëpp dem ci armeel ginnaaw bi ñu may ko góor ñi jigéen ñi des ci tere gi ndax niñ bëgg nit ñi wuti ko ci armeel ya jigéen day jafe ci moom bu dee mel noona dañ fay jooy di yuuxu def lu dul noona te armeel dañoo bëgg nga dem fa di waaru boo duggee ci armeel ba génn bàyyi xel sa bopp yaay kan ak ñi nga romb ci armeel yi jële fa waar gën a góorgóorlu ci mbaax gën a bàyyi ak tere waaye bu fekkee da nga fay dem di jooyee ko yuuxoo ko xalangu ci suuf si nag kooko wër dem ci armeel te dafa mel ne li gën a not ci jigéen mu melokaan wu xëy na kon mën nañoo wax ne koo xam ne mucc na ci yooyee yépp mën naa dem siyaari ji armeel donte it siyaari armeel ñu bàyyi xel mbokk yi ne la fa yëpp mooy waaru fa ak ñaanal néew ya fa tëdd bu dee ñaan gi moom foo nekk ci àdduna mën koo def mën ngaa toog sa néeg ñaanal say bokk ci armeel ya yàlla dañ leen ci jotal saa boo jullee sañ ngaa def ak ñaan yéene ko sa mbokk yi dawul yëpp kon mën nga leen di siyaare fekk génnu sa néeg bu dee waaru geeg fàttalu gi nag boo bokkiwut ci ñi nga xam ne dañ fay dem di yooxoo ko daana ju suuf ak di soppiku kooka xëy na ruxsa am na ci ñi jàpp ne jigéen mën naa siyaare armeel waaye ci mësëb moom dañoo bokk ci ñi lëngal tere jigéen mu siyaare ji armeel. ahsanallahu ilaykum sëriñ Mbàkke kii day laaj ndax kaamil bi ñu yor tey ji suñu jamono mooy kaamil bi nga xam ne moom la saxaaba yi dëppoo woon ci seeni jamono na mooy alquran. waaw kaamil bi ci qiraat yi am te nangu ko mooy alquran ji yàlla wàcce woon ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaare ko ci jibril saxaaba yi doon ko jàng dajale ko yàlla waxoon ci làmmiñam te rotal ko xam ne maa wàcce alquran maa koy sàmm googa moo des ba tey téere bu dul moom ci téere yi ko jiitu woon ñu taxrif leen soppi leen alquran tey ba tey jii nag wenn araf woo ci soppi tey balaa ngoon ñu xam yëpp xam ne soppi nañ ko kon jërë yonent bi islaam doon jàng saxaaba yi doon ko jàng mooy suñu alquran ji ñu yor tey loolu ci teraanga ji yàlla terale xeetu yonent Yàlla moo xam ci la bokk seenu téere des fi dara soppiku ci kon ku jàng alxuraan ni ñu ko war a jàngee jàppal ne la yonent bi salaam doon jàng saxaaba yi doon ko jàng moom nga jàng dara soppiku ci dara yokku ci dara wàññiku yàlla yàlla fayal leen ñoom ñi nga xam ne it ñoo ñu ko téyel waaye muy ndono loo xam ne it war na fay des di wéy kon ñu di ko jàng di ko mokkal di ko bind ba ñeneen ñi ñëwee bu ñu dikkee fekk mu des fi ni mu fi desee niñ ko fekk ñu itam loolu ci ndono yi ñu war a sàmm ci la bokk yàlla nañu ci yàlla dimbale amiin jërëjëf Serigne Mbacke kii tamit day laaj ne yan xeeti yàpp mooy yi nga xam ne dagal na nañ ko ci ab jullit mu di ko jëfandikoo. waaw yàpp yi dagante mooy xeeti jur yi nga xam ne lekk leen dagan na bu ñu ko doon tënk dañuy wax ne yàpp bàyyi ko ci géej yépp dagan géej lépp lu ci bàyyi ko dagan lépp luy dund te am deret ju yol buñ ko rendee te mu bokk ci yi lekk dagan a lekk ba tey yu dagan la yu mel ni nag yeeg mooy li ñuy wax tudde juri kër yi naam nag ak gëléem ak gàtt ak yu mel ni rabi àll yi nga xam ne du ñu lekk yàpp ay kéwél ay mbaam àll yu demee noonu yooyu bu ñu leen rendee yu dagan lañ ak ay lëg ay mbëttëg yooyu yëpp buñ ko rendee mu dagan buñ ko rendee mu dagan yi nga xam ne nag dañuy lekk yàpp ci dëkk ci àll bi yooyu la ñuy tere ak yenn yi nga xam ne dafa am lor yu ci nekk ak yi nga xam ne yax daa rot ci araamal ko mel ne mbaami kër yi ak mbaam xoo bi moom ay xadis ak aaya moo rot ci ne
araam na lekk ak yi nga xam ne daganoon na it su meddee kenn sañu du ko lekk lu dul xanaa ku loru ñoo xam daal yàlla daganal ci xeet yàpp yi moom soxlawul nit di wuti leneen te daa mel ne yi am njariñ la daganal li mu waxoon ne dafa leen di daganalal yu baax yi araamal yéen yu bon yi loolu moo feeñ ci alxuraan mbaam xuux mu yàlla araamal xam-xam saxal na ne léppam daanaka ay lor la am na xeeti microbe bi ci nekk yoo xam ne 100 degré boo ko ci doon tàngal mënut a rey microbe boobu kon tere nañ ñu ko ay ndekee tere gi suñu njariñ ndax jëfandikoo ko lor rek ci nekk yi des yëpp na la mel mbaam yi kër yi ak fas yi ci masabu Maalik yooyu lekk leen dafa xaraam waaye bu dee nag gëléem ak yi ñu xam mu juri kër ak rab yi ñu xam nii ak li ñuy tuddee mbaam àll nag bokkut ak ngara mbaam àll mooy li mel ne fas am ay rëdd loolu la lekk ko dagal waaye ngara mooy du yor ab mel ne béjjën loolu mbaam xooxum àll la kooku lekk ko dëgganu donte nit ñi dañ koy rëbb yooyu mat a bàyyi xel te xàmmee ko la. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj ne yan néeg mooy néeg yi nga xam ne malaaka yi duñu fa dugg. yooyu xadis juróom bokk na ci néeg boo xam ne ab kël bu dafa nekk kël bu moom lislaam maye na wut ko ngir garder ak ngir wattu waaye di ko yar sa biir kër daf ko xarit dëkk ak moom fu ab kël bu nekk malaaka du fa dugg. ay suwar li ñuy tuddee suwar mu xarama photo yu araam ay nataal yu araam fu mu nekk it malaaka du fa dugg. nataal yu xaram nag mooy nataal boo xam dafa am ker teñ di ko jaamu lépp loo xam ne dañ ko wutal takk ndeer mën a taxaw am jëmm teñ di ko jaamu moo xam nit la moo xam leneen te am ruu rek loola dafa xaram ci barab bu nekk malaaka du fa dugg. malaaka yërmaane nag lañ ci jublu waaye malaaka mawtu moom saa bu faatu jotee fu la mën nekk dal la fekk rey la. malaaka yi nga xam ne it ay xafasa lañ ñooy ànd ak yow di bind say jëf foo nekk ña nga fa waaye malaaka yërmande yi indi xéewal yi di indi kaaraange yi di yokk ndimbal yi ñooñu lañ wax ne duñ teew ci néeg wala bërëb bu ab kël bu nekk duñ teew foo xam ne it ab nataal dafa nekk boo xam dafa xaram nataal yi nga xam ne nag dañ koy nataal ay photo ngir rafetal di ko taaral kooku waxuñ ko loolu taaral la waaye li ñuy tere kay mooy lu ñuy jaamu bu fekkee dañ koy di ko jaamoo nag jàpp ne mooy aar néeg wala yu demee noonu nag day daal dugg ci di ñu tere fekkee nag rafetal sam néeg ak fonk kooku moo tax nga def ko nag dara nekku ci te bu mu doon nag lu am jëmm bu mu doon luñ nataal mu am jëmm am ker waaye bu dee photographie yi nga xam ne wala dessin te jublu ci yooyu boobaa dara nekku ci loolu la borom xam-xam wax. kii moom day laaj ne yan mbir mooy yi nga xam ne dañu koy tere nit mu di ko def bu fekkee yorutu am jàpp. ku jàppul du julli farata du julli naafila ku jàppul du laal ak kaamil li ñu tuddee mushaf mooy téere boo xam ne alxuraan moo ci nekk léppi alxuraan añ ci waaye dara raxu bu ci tafsir nekkee nekkatul mushaf ku jàppul du tawaaf du wër kaaba ñett yooyu mooy yi nga xam ne ku jàpput dañ koy tere mu def ko du julli du laalub kaamil du tawaaf du wër kaaba mën naa tare alxuraan nag cim xelam wala mu tiim te bañ a laal téere waaye yor kaamil bi ci loxoom loolu lañ koy tere du julli it farata ak naafila ci yam donte sujjóotu alxuraan la sujjóot julli la ku jàpp du ko def. jazakumullahu xayran kii moom day laaj ne dañ ko may jigéen ne ko war ngaa joxe can nee na nag mu bëgg a xam nag can googu mu war a joxe nu ko lislaam daytale lislaam nu mu wax ne can nii la war a toll. can ci mazhabu Malik bi ñu nekk mooy rubu dinaar lu tolloog rubu dinaar mooy can rubu dinaar nag benn gramme la ak 0,625 grammes maanaam benn gramme ak sumunu gramme ak sumun benn gramme ñu xaaj ko juróom-ñetti xaaj loolu mooy tolloog rubu dinaar gramme or nag du sori ñeenti junni kon boo ci xoolee sumunam du sori juróomi téeméer fekkee ñeenti junni lay jar boo ko séddalee juróom-ñetti xaaj juróomi téeméer kon day mel ne ñeenti junni ak juróomi téeméer jamono yi ñu toll ndax saa bu soppi ko day soppi moom day topp rek li njëgu gramme or di jar bépp barab boo nekk ci àdduna it
garaamu or lam fay jar moom ngay xool gramme ak 0,625 kon suñu jamono ji loolu la ngeen ko seetloo jamono sëriñ bi radiyallahu anhu 200 la waxoon ne bu ko kenn weesu ci kenn fa mel ne rubu dinaar la xayma woon ci 200 wala téeméeri juróom fukk ndax waxoon ne soo woomalee bul weesu 200 soo woomalut téeméeri juróom fukk dañuy wax ne 200 yooyu jamono Cheikh Mouhamadou Fadil moom la xayma woon tolloole ko 3 junni dafa mel ne ba tey ñun ñëpp dañ doon dàkk rubu dinaar bi kon jàpp naa ne jamono it buy dox bu demee ba rubu dinaar weesu loola maanaam gramme or weesu loola war nañu bàyyi xel loolu mag ñi doon def di ko dëppale di ko bàyyi xel kon fi mu ne nii mënta yées 4 junni ndax benn gramme or bi gën a yomb ci ay kéem du yées ci wàcc bu yées 4 junni te gramme la ak sumunu gramme kon 4 junni yu teg 4 junni juróomi téeméer ak yu demee noonu mooy li gën a néew loo xam ne wari suta mayee soxna te matut loolu bokk yi war nañ ko bàyyi xel baax a baax mag ñi it mel na ne tënkoon nañu ci doon ko doxee jàpp naa ne loola lu war di wéy la bu nee ba war a soppiwaat ñi ko war a soppi ko ngir dimbale nit ñi ñu mën a dund li liñ sant ndax dañuy wax ne ak kenn wërta faw mu mat alal aqal su matut say du baax rubu dinaar mooy li nga xam mënta ñàkk te rubu dinaar nag mooy loolu moom mooy benn gramme or ak sumunu gramme barab bu mën a nekk mën koo xayma ci xaalis foofa lu mu tollal loolu mooy kenn ci lislaam ci mazhabu imam Malik radiyallahu anhu. jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi kii moom day laaj ñaari laay yi la bëgg ñu firil ko muy li sunu borom di wax ne xamalatu ummuhu karha wa wadaatu karha ak li sunu borom di wax ne xamalatu ummuhu wahnan ala wahn. yépp dafa rot ci bi suñu borom di dénkaane bëgg ko fonk wayjur fenn fi mu wax ne xamalatu ummuhu wahnan ala wahna yaay moo ëmb nit nekk ci doyadi gu ànd ak doyadi ñoo ne alaa ji dana nekk bi maanaam maa wala doyadi ci kaw doyadi ndax jigéen ci boppam dafa néew doole su tollam diggante muy wéradi geneen wéradi goo xam ne geneen néew doole la loolu it mooy xamalatu ummuhu kërhan wa wadaatu kërhan yaay ji da ko ëmb bi ànd ak ay metit yoo xam ne neexut yaay ji maanaam waxut ni ëmb bi la bañ waaye yi ànd ak ëmb bi ci ay metit ak i coono ak yenn ñam yim lay bañ loo di tey sam xel di la tayalloo yooyu mooy yi nga xam ne jigéen bu ëmbee da koy bañ ci boppam bu muccee it metit mucc yu muy àndal ak yi muy àndal ci ay deret ak yeneen loolu it daa bokk ci mi bañ waaye tekkiwul ni dafa bañ doom ji wala dafa bañ ëmb bi kon metti yi mu àndal ak coono yooyu mu bëgg a wax nag ne ki nga xam ne ci coono ak tiis la ëmb nàmpal kooku yeyoo na war ma kon bu yàlla ne dénk naa doomu aadama mu rafetal jëme ci way juram tekke nag illa li tax ñu war rafetal jëme ci moom mooy ci coono la ëmb bu ànd ak coono yu tegaloo waaye ci coono la mucc it ak i métti ak tiis yoo xam ne neexu ko woon waaye teewul mu dékku ko ngir doom ji mën a ñëw ci àdduna ba mën a doon dara mën a doon jaamu yàlla bu am ngërëmu yàlla wala muy sax mu tekki ci kaw suuf kon yeeyoo na loolu ñaari aay yi loolu la ci borom xam-xam yi wax. jazakumullahu xayran kii moom it day laaj ne li sunu borom di wax ne wabtaxu ilayhi alwasila loolu la bëgg ñu tekkil ko ak nan lay doonee. sàkku leen wasila jëm ci seen borom wasila ci arab dañuy wax ne bis siin ak bis saat benn lañ soo dee wuñu maanaam mooy lu lay jokkale waaw looy jottali ko ba egg ci yàlla nag du masaafa du diggante fii ak barab sàngam am maanaa la mooy jege sa boroom am ngërëmam loolu nag boroom xam wax nañ ci lan la jëf la nit la lépp la ci dëgg-dëgg doomu aadama mooy jàngal nit yar ko xamal ko yàlla bu xamee yàlla ba noppi nag moom mooy dox nag wuti yàlla ci misaal mi ngi mel ne ku wéradi docteur la ñuy dem docteur du faj de da lay wax li lay faj tegtal la ci yoon wax la garab yi nga dem jënd ko wax la ni ñu koy jëfandikoo nga sàmm loola ba yàlla jaare ci faj la yàlla yi ku ci jëm da ngay wuti ku baax ku xam yàlla mu wan la yoon wi teg la ca ngeen ànd mu lay xajji di la fóot di la duy ba nga àgg ci yàlla kon ñi ko firee ni ab sëriñ la juumuñu waaye du ne ab sëriñ nag boo xam ne
da ngay ñëw rek mu tëye sa loxo daal lay àjjana di ab kaw mu jekk yi sànn la ci biir kaw ba waaye dalay wan yoon wi tegtal la sëriñ dalil la wasila la ci dalay tegtal yoonu yàlla ba boo ci soobee lim lay tegtal boo ko defee tënku ci da nga am ngërëmul yàlla egg ci sa borom kon sakku leen wasila ci yàlla ñi ko firee ne jëfu la waaye ñi ko firee ab sëriñ bi sëriñ la ab sëriñ buy tegtale ci yoon wan la yàlla ba nga xam yàlla sóobu ci yoonu yàlla ba àgg ci yàlla ñaar yépp mën naa wér ci anam googu waaye bu ci loolu amul nag du nu wér du rek ñu jàpp ne koo dem rek mu yóbbu la noonu la waaye ku xam yàlla lay doon ku xam yàlla wan la yoon wi teg la ci saa boo jaaree ci loxoom te it nag diine ji noonu la ko yàlla wàccee yàlla wàcce wu diine ñu jékki-jékki rek di ko jël ci mbedd wala di ko jël ci kaw ay yonent la wàcce woon jox leen téere ba fi yonent yu jógee bàyyi fi ay woromi xam-xam muy nit ñu baax ñooy sëriñ si ñu jàngal nit ñi diine di leen ci yar kon ba tey jii ku bëgg sóobu yoon yàlla faaw ci ñooñu ngay jaar ñu wan la yàlla xamal la ko jàngal la ko yar la ci toqi la ci lañ lay def boo ko defee boo ko toppee daal di xam yàlla daal di egg kon am nga wasila mën naa jaar ci nit doon ay jëf ba àgg ci sa borom subhaanahu wa taala allahu a'lam. jazakumullahu xayran. Sëriñ Mbàkke kii day laaj lan mooy ngëneelul jàng ayatul kursi yi ginnaaw jullik farata ak booy tëdd. bari na njariñ lool yonent bi alayhi salaam nee na ku jàng ayatul kursi yi ginnaaw jullik farata gu ne faatu rek moo ko tàbbi aljanna képp koo xam ne saa boo jullee farata jàng ayatul kursi yi faatu rek moo la te tàbbi aljanna loolu xadis bi roon na sax na ne it Abu Hurayra nee na yonent alayhi salaam da ko mas di sàmmloo dajaloo muuri koor yi benn waay ñëw fa mu jàpp ko nee na mu ne ko tey ma laa wax loo xam ne moo gën ci yow ba mu bàyyee mu bàyyi ko mu ne ma daal saa booy tëdd na nga jàng ayatul kursi yi bala ngaa tëdd soo ko defee yàlla dana yebal lu lay sàmm ba asamaan set te seytaane du la jege. nee na bu ma xëyee yonent alayhi salaam ne ma sa waa ji fi ñëwoon biig noo def ak moom mu ne ma daa am lu ma wax de ma bàyyi ko nee na ma daal saa yu may tëdd bu ma jàng ayatul kursi yi yàlla dana yebal lu may sàmm te seytaane du ma jege. yonent alayhi salaam ci la waxee ne sadaqa wa huwa kazub wax na dëgg de doonte narkat la ne ko ndax xam nga ki la doon diggal ñetti fan yëpp mu ne ko dër mu ne ko seytaane la maanaam seytaane moo jàngal Abu Hurayra ne ko su bëggee mucc ci man del jàng ayatul kursi yi wala nga tëdd kon lu am solo la yonent alayhi salaam dëggal ko kon di ko jàng ginnaaw julli farat dana tax ba faatu tabi aljanna di ko jàng bala ngaa nelaw dana tax seytaan du la jege ci guddi googa te yàlla dana yebal lu lay sàmm ba asamaan set am na solo la. ahsanallahu ilaykum. kii tamit mbokk la muy laaj di wax ne lan mooy gis-gisub lislaam ci yalwaan. yalwaan lislaam da koy tere illa fi xaalati darura ki lislaam may mu yalwaan nee na mooy ko dem ba sës amul lum lekk te xiif bàyyi boppam du xaru te xiif di ko rey waaye képp ku am lu mu jàpp waroo yalwaan may na ko nag ku dem ba sës am na xadis boo xam daa wax ne laaj dëgganul lu dul ci ñett mu ne kenn ki mooy koo xam ne dafa gàddu ay nit daa bëgg a defaree ak mbokk ba tax am ñu doon xuccoo mu gàddu fa alal te amul lu mu fayee sañ naa dem yalwaan nit ñi fay keneen ki yàlla koo xam ne yàlla dafa def jaayee ci alalam daa bayoon tool ba mu war a ñor ay njéeréer ñëw lekk bu amatul lu mu lekk sañ naa yalwaan ak ku ñàkk nag ba ñëpp xam ne ñàkk na nee na sañ naa yalwaan ba am lu mu sukkandiku bàyyi kon daal aajo nit daal bu amee aajo wax dafa sës sañ naa yalwaan waaye képp ku am loo jàpp nag lislaam day tere nga yalwaan ndax li yàlla yalwaan ak doyadi la ak doyof ak woyof la ak toroxal sa bopp la taq-taqi nit ñi it lañ lay jox ndax sarax taq-taqi nit ñi la moo tax ñuy wax ne jàkka deesu ci def ab sarax deesu ci def asak ndax loolu taq-taqi nit ñi kon nag nit ki war a moytu loolu te fekk aajowu soo ko aajowoo nag lislaam may na la nga yalwaan ndax lislaam moo dig la ñuy sarax waaye na fekk nag muy aajo yoo xam ne da ngaa sës amoo beneen pexe nga yalwaan ngir yàlla boobaa sañ ngaa yalwaan ngir yàlla waaye ñi lay sarax sañ naa sarax ngir yàlla. jazakumullahu xayran. kii tamit day laaj Sëriñ Mbàkke day laaj ne lan mooy njariñul góor di ber soxnaam bu fekkee dafa nekk ci gis baax wala mu toll ci gis wasin. bi ci njëkk xëy na njariñ waaw suñu borom moo ko sant moo ko digle moom moo wax ne na ngeen sori jigéen ñi bu ñu nekkee ci xaala boobu qul huwa adan fa'tazilu nisaa fil mahid
na ngeen beru jigéen bu nekkee ci xaydu. boroom xam-xam nag nee ñu aza jooju mu wax ne lor la ci jigéen ji bu jaxasoo, lor la ci boroom këram, lor la ci doom ju ci soso sax. wax nañ ne jigéen gu toll di gis baax ñu jaxasoo ak moom deret jooju am na ay jàngoro yu muy topp ci awray góor baaxul. dana am jàngoro yu muy def ci jigéen ji it am lu mu ko yàqal. bu ci doom sosoo it wax nañ ne ngaana dana ko jàpp. doom joo xam ne dafa sosu ci jamono joo xam ne ay way juróom yi jaxasoo ci waxtu gis baax la, doom sosu ca mën naa doon doom feebaru ngaana jàpp. loolu lépp borom wax nañ kon lor a ngi ci ñeel doom ñeel way jur yi. kon lislaam lu mu tere rek lu baaxut la. kon li mu waxoon ne na ngeen leen beru ba bañuy set bu ñu laabee, te beru gi it la mu waxoon bokkut ak ni njëkk lislaam nga xam ne bu jigéen mas na daal dañ koy ber ci àll ba, moom bu leen jaxasu ñoom rek la wax, waaye dañuy bokk lekk bokk tëdd bokk lépp. li tàmbalee seen jumbux ba ci seen bëtiwoom la ñu wax ne bu leen kenn jegee ci diggante boobu suñu xasee gis baax. kon xikma bi ci nekk mooy lor yi ci nekk la yàlla bëgg jàmm mu ci. jazakumullahu xayran. kii tamit day laaj ne lan mooy atteb koo xam ne ni day jàng alquran te du tënku ci benn riwaaya, day mel day jaxasi riwaayaat yi. waaw alquran nag li ngi santaane mooy jàng riwaaya bu nekk nit ki sañ na koo jàng bu ko mënee. sañ ngaa jàng aw saar ci riwaaya bi jàngaat ko ci benn riwaaya, waaye li ñuy tere ke mooy di jaxase. menn njàng mi ngay def Hafs di def Warsh di def leneen, wala ci biir benn xiraa bi sax ngay def Warsh def Qaalun, loolu la ñuy tere. waaye nag sañ nga tey nga jàng lépp riwaayatu Warsh, wala yéen nga jàng Qaalun, wala nga bàyyi ñaar yëpp dem jàng Hafs wala yeneen Hamza yi ci des yëpp ci kaw boo ko mënee xam atte yi. waaye jaxase ko nag boo nappee day ware ne yow njàngin wees nga indi woo xam ne du benn riwaaya. ndax bu fekkee menn njàng mi la lii doon Warsh, lii di Qaalun, lii di Hafs, lii di leneen, boo noppee bu ñu la laajoon yow ban riwaaya nga jàng doo wax benn riwaaya yu bees nga sos. ci lislaam nag sos ci daganut. kon biñ ci man sañ nga ko jàng, kenn du wax nag ne na nga yem ci benn képp boo mënee yëpp sañ ngay jàng yëpp, waaye bu ci nekk nag jamono ñu koy jàng nga jàng boobu bu ko jaxaseeg beneen. waaye jaxase ci menn njàng mi la ñuy tere, waaye nag ku man yëpp jàng yëpp, ndax bu ci nekk sax na benn ci ñoom gën a wér morom bi. te loolu nag nit ku ne nag ba mu gën a man gën koo jekk ku sañ na caa yem, waaye du farata ñu ne faw ci la waree. jazakumullahu xayran. kii day laaj ne lan mooy atteb koo xam ne daa bëgg a mokkale alquran waaye dafa ragal ne su ko mokkalee fàttewaat ko am na mbugal mu ci sunu borom di tëkku. na ko jéem a mokkal te ñaan yàlla bañ koo fàtte te góorgóorlu. bokk na ci pexe seytaane danay wax nit ne ko bul mokkal, na boo mokkal da nga ko fàtte, te boo ko fàtte am ay mbugal xañ na la yu bari. jàngal fexe mokkal rek, yow boo xasee mokkal fexeel ba téye ko, ndax fàtte gi jur mbugal mooy fàtte goo xam ne sàggante la. waaye bu fekkee yow li ñuy tuddee sa saakira da daakira sa mémoire bi nga xam ne mooy téye moo dëgërul, wala soxlay jamono moo la jatt wala nga màggat ba fëtt, loola yàlla du ci topp nit. yonent bi alayhi salaam mas naa dégg waa ji jàng mu sant ko daan ne fàttali na ma aaya boo xam ne fàtte woon naa ko sallallahu alayhi wa sallam yàlla wàcce woon ci alxuraan. kon fàtte joo xam ne yow du yaa ko jublu, du sa sàggante dara nekku ci. kon fàtte gi ñuy wax ne mbugal la yàlla da koy netoo nit mooy ku sàggan wattu alxuraan wala wattu ci dara, wan ko ginnaaw ne ci yeneen yu amul njariñ bu fàtte wala yoo xam ne alxuraan ko ëpp njariñ mu topp yooyu bàyyi alxuraan. waaye bu fekkee ne da ngaa dem ba yàlla natt la sam xel mënta jàpp lu bari léeg-léeg mu rëcc la, waaye yaa ngi góorgóorlu saa sonti ko jàng dara nekku ci. kon fexeel ba jàng loo mën a mokkal ci alxuraan nga mokkal ko, loo ci mën a téye nga fexe ba téye ko. la la rëcc te sa du sa càggante yàlla duru ci mbugal du ko topp. première maana ju bari la. jazakumullahu xayran.